di boole jégguluwaat ci weeru koor wi tëdd wi ñu jeexal di ñaan yàlla yal nañu ko yàlla nangul di ñaan timit yàlla bu mu nekk suñ mujjeg weer ni yàlla may ñu yàgg ko fekke go ànd ak tal yokk ci wàllu yàlla yokk ci biir ak ci bitti tabarakallahu dund ci kaw suuf yàlla boole ñu ko defal ci daraja sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni rek ñi ngi dellu si waat tabarakallahu ci li nga xam ne mooy liggéey bi ñu nekkoon ñu doon jàngale suñu wàllu diine ci alxames bu nekk tabarakallahu nag diine nag buñ ko waxee la koy jàngale mooy xam-xam biñ tuddee fiq nag ka ca jiitu moo di Laxdari ñu tuddee ko laq jëriñu borom téere bi na muxtasar la te muxtasar buñ ko waxee mooy loo xam ne dafa gudd ay maana ba pare gàtt ay baat mu ne képp koo xam ne yàlla dimbale na la ba nga jàng Laxdari ba dégg ko xamal ne incha allah rabbi sa genn wàllu diine di nga ko motal tabarakallahu kon buñ ko jàngalee ñi ñaan rek ñu bokk ko dégg ko defee nag incha allah rabbi ñu toppe ko noonu mu mel ni koor gi rek moo taxoon continuer wuñ woon suñu leçon yi léegi nag koor gi jeex na ñu ngi fas yéene tàmbaliwaat incha allah rabbi léegi ne ñu ngi war a commencer ci wa yajibu ala al mukallafi xifsu lisaanihi mu ne wa yajibu dana war ala al mukallafi ci mukallaf mooy nañ ko jàngale woon ci bu dee góor nan mandarga yin koy xamee bu dee jigéen mandarga yin koy xamee mu ne xifsu lisaanihi mu wattu làmmiñam minal fahshaa'i ci lépp loo xam ne ñaawteef la wal munkari ak lépp loo xam dañ koo sib mu ne nanga ko moytandiku mu ne war na ci mukallaf na moytandiku lépp loo xam ne lii ñaawteef la ak lépp loo xam ne dañ koo sib mu ne yaxni annahu yajibu ala al mukallafi an yusaama lisaanuhu wa yaxfasuhu an takallumi bima la yaxilu lahu an nutqu bihi shar'an misl al kasabi walsababi walfuxsi walmunkari min al xawli wa qabi'i mu ne bokk na ca moom mukallaf moomu na téye làmmiñam ci lépp loo xam ne lii lu ñaaw la na sàmmanteeg kàddoom na sàmmanteeg la muy wax lépp loo xam ne lay génne ci làmmiñam la na nekk lu sariya daganal waaye bu mu nekk ay fen wala muy nekk leneen wala muy nekk ñaawtiif wala muy nekk sos wala muy nekk leneen mu ne yooyu yëpp mi ngi ñaan mukallaf mi den na ko moytandiku mu teg ci ne wal kalaamil qabi'i ak ngeñal pase mu ne tamit ngeñal pase nañ ko moytandiku wal kalaamil qabi'i ak wax ju bon tamit baaxul ci ki nga xam ne mooy mukallaf nee na koy moytandiku mu ne wa aymaani talaqi ak ngeñal pase tamit na nga ko moytandiku ndax yàlla moom moo def li mu def boole ñaari way dencante ñoom ñaar ñi war a déggoo war a ànd war a nekk doomi bajjan di kaf di ree nga ñëw fekk ñaari way dencante yoo xam ne dañoo nekk di kaf di ree la ñuy kaf yow ci sa jëmmi bopp nga ne man day giñ naa ne sama soxna bu ma defoon lii ma fasa ko nee na déedéet loolu lan lay tere kon sa jàppal ne su ko defee rek fasa dafay ware moo tax mu ne kon wa aymaani talaaqi nga ñël fasa nañ ko moytandiku wante xaaril muslimi gëdd ab julit kenn du ko gëdd yàlla li ko gënal mooy julit ndax julit dafa tedd ci yàlla julit dafa màgg ci yàlla julit mooy ki nga xam ne yàlla fonk na ko moo tax mu ne wanti xaari muslimi na nga moytandiku gëdd ab julit wa ihanatihi ak doyadal ko ab julit kenn du ko doyadal ko ci say nuyoo doyadal ko ci say wax doyadal ko ci leneen yàlla mi ngi koy tere moo tax mu ne kon képp koo xam ne yaa ngi doyadal yàlla nee na wan waxoon na ci alquran ne inna allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa itaai sil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'zikum la'allakum tasakkarun yàlla nee na man yàlla maa ngi leen di digal da ngeen jël maandu ngeen def ko muy seen mbir ngeen jël rafetal ngeen di jokk ak mbokk ngeen di moytandiku wax ju ñaaw di moytandiku wax ci bon di moytandiku ak mbañeel yooyu man yàlla maa leen ko tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tekki ne inna sarra nnaasi mansilatan inda allahi yawma alqiyama man tarakahu nnaasi ittiqaa fuxsi
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga xam ne moo gën a bon wàccuwaay ëllëg ca kanam yàlla yowmal xiyaam nee na mooy koo xam ne nit ñi ci seen bopp du leen bàyyi du teet wax ju ñaaw waaye fu mu toll mi ngi booyal làmmiñam di ko jëmee ci nit ñooñu mu tegaat ci ne laysa al mu'minu bit taani wala laani wala al faishi wala bashi kon ñi gis ne daal ab julit am na loo xam ne moom la ko yàlla sant am na loo xam ne moom la yàlla bëgg ci moom moo tax kon nga dégg ci ne wa aymaani talaaqi nga ñël fase wanti xaari muslimi gëdd julit dafa xaram wa ihanatihi ak doya dal ko dafa xaram wa sabbihi ak ŋàññ ko ŋàññ ab julit te mooy foo toll yaa ngi jël sa lammiñ foo dajeeg moom yaa ngi koy def naka su dul noonu yaa ngi koy wax lu dul noonu wala yaa ngi yàq deram mu ne loolu dañ koy moytandiku wa taxwiifihi ak ragalloo ko fi xayra xaqin ci di dul dëgg shar'in ci sharia mu ne bu ragaloo tamit jullit bi nga xam ne dafa jóg jëm ci yàlla bu dee xalel bu góor ma ngay jàpp ma ngay dem jàkka ja ma ngay noddu ma ngay julli nga ñëw taxaw faas ne ko boo moytuwul lee nga dee ndax gone du def yooyu bu dee jigéen tamit ma ngay muuru ma ngay julli ma ngay def lu baax ma ngi koy wax nga naan ko lii gone du ko def boo moytuwul nee na loolu dafa xaraam nga ragalloo jullit bi ci loo xam ne lii ci sharia la moo tax mu ne wa taxuy fi ak ragalloo ko fi xayra xaqin ci di dul dëgg shar'iyin ci sharia mu ne wajibu dana war alay ci mukallaf xifsu basarihi mu wattu gisam mina nasari ci xool ilal xaraami jëm ci lu xaraam mu ne war na ci mukallaf mu wattu gisam xool jëme ci lu xaraam lu xaraam nag mooy lépp loo xam ne li yàlla tere na la ko nee na nanga ko moytandiku inna sam'a wal basara wal fuhaad kullun ulaika kaana anhu mas'ula yàlla waxoon na ne maa ngi leen di xamal ne leen seeni dégg ak seeni gis ak lépp lu ci mën a doon na ngeen sàmmanteeg seeni cër ndax yàlla kat mooy ki nga xam ne ya'lamu xaa'inatan a'yun wa ma tuxfi sudur yàlla lépp la xam yàlla li nëbb ci xol yi moom yàlla xam na ko moo tax mu ne kon nañu moytandiku li nga xam ne mooy suñu gis yéen yàlla waxooto ne yonent bi ne ko qul lil mu'minina yaqdu min absharihim wa yaxfasu furujuhum waxal doomu julli nee leen nan damm seeni bët nan wattandiku seen bopp yàlla moo ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne salaasatun ayunin laa taakulu annaaru yowma alqiyaama mu teg ci ne aynun quddat an maharimillahi wa aynun bakkat min xasyatillah wa aynun baatat taarusu fi sabilillah mu ne bët boo xam ne dafay jooy ngir gis lu xaraam bët boobu mu di ko jooy loolu nag amatul ci jamono waaw loolu moom amatul ci jamono fa tabarakallahu gis lu xaraam nga di ci jooy loolu xamatul do xaraam ci jamono ndax fi mu nekk nii li ñu gis lépp fa tabarakallahu mu tekki ne ak bët boo xam ne day jooy ngir ragal yàlla mu ne ak bët boo xam ne dafay sax ci lépp loo xam ne lii nit ku nekk ci yoonu yàlla la mu liggéey ci yoonu yàlla mu gis loola mu bëcc ba kontaan ci ba tax mu di ci jooy kon ñu dellu si waat fa tabarakallahu yàlla waxoon na ne fal yadaaku xalilan wal yabku kasiran yàlla nee na nañuy jooy jooy yu bëri te ñu reetaan lu tuuti dañuy jooy jooy yu bëri te ñu reetaan lu tuuti ndax jooy dafa am lu muy def ci ab jullit reetaan dafa am lu muy def ci ab jullit waaye nag léegi jooyatuñu jooylootuñu dañu delluwaat ci yàlla ndax yàlla moom moo wax loolu kon ñi xam ne yàlla bàyyi wuñu ci benn jamono moo tax kon mu ne wa yajibu dana war alay ci mukallaf xifsu basarihi wattu gisam mina nasari ci xool ilal xaram yi jëm ci lu xaram boo xoolee lu xaram benn yoon sa bët na ci tàpp gaawal nga jëga ca du ko defee boobu waa yàlla mën la cikkal waaye boo xoolee di dem di xool di dem yaa ngi def li yàlla di tere kon mukallaf du def loolu mu tekki ne wala yaxulu daganut lahu ñeel mukallaf an yansura ba mu xool ila muslimin jëm ci ab julit bi nasratin ci xool tu si i bët bu koy lor illa an yakuna lu dul mu nekk faajiran di kàccoor fa yajibu dana war hijraanuhu tongante ak moom mooy mero ak moom mu ne war na ci mukallaf mu moytandiku xool moroomu jullitam bët yu koy lor ki nga xam ne yàlla mooy séddale yàlla moo joxe la mu jox sa mbokk jullit nga ne waru koo am boobaa yaa ngi def li yàlla weddi su fekkee sa mbokk jullit dafa am li mu am dañ la wax ne la na nga ca kontaan na nga ca bég na nga ko ñaanal yàlla te xaar sa wàll ndax inna allaha qasama bayna al abdi wa risqi wa rifa yàlla mooy séddale ci diggante ay jaamam yàlla mooy séddale wërsëg yi yàlla mooy séddale yëkkatiku yi yàlla mooy séddale darada yi moo tax waykat bi ne woon yaa taaliba saydi wal arzaq xat xutimat bayna al xalaiqi
ataxibta nafsaka fi ma lasta mudriku fi hammin wa fi nakadin inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum ma min dabatin illa huwa aqisu bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqimin kon kooku yàlla la suñu borom kon ndekay def dafa yàlla nangu la sant kon li yàlla def da nga koy nangu moo tax mu ne kon wala yaxul daganul lahu ñeel mukallaf an yansura bu mu xool ila muslimin jëm ci ab julit bi nasratin ci xool tu sibat bu koy lor illa an yakuna du mu nekk nag faajirande ab kàccoor bu dee kàccoor da mën nga ko xool bët yooyu waaye doo ci yem sax fa yajib war na hijraanuhu nga tongante ak moom mooy nga meroo ak moom de moom sax da nga koy tong da nga koy mer wan ko ne ko nag yow li nga yore dul doo xam ne li yelloo nga ko ndax moomuloo ko ab kàccoor waaw fa tabarakallah su ko defee kon loolu moo doon leçon bi ñu góorgóorlu ci bu baax ñu jaaraat ci kon comme que dañ ko doon jàngale di ko boole yi mu àndal mu ne wajibu dana war alal mukallafi ci mukallaf xefsu lisaanihi wattu lammiñam min al fahsha'i ci ñaawtiif wal munkari ak lu bon mooy lu ñu sib wal kalaamil qabihi ak wax ju bon mu mooy tundu ko ca wa imaani talaaqi ak ngiñal fase wantihaari muslimi ak gëdd julit wa ihanatihi ak doyadal ko wa sabbihi ak ŋàññ ko wa taxfiifi ak ragalloo ko fii xayra xaqin ci dudul dëgg shar'in ci sharia wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifsu basarihi mu wattu gisam min nasari ci xool ilal xaraami jëm ci lu xaraam mu ne wala yaxulu daganul lahu ñeel mukallaf an yansura bu mu xool illa muslimin jëm ci julit bi nasratin ci xool tu si ibat bu koy lor illa an yakunu du mu nekk faajiran kàccoor fa yajibu dana war hijraanuhu tongante ak moom kon tabarakallahu loolu moo doon leçon bi tey ñi ngi ko yemale foofu di ñaan yàlla may dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko defee nag ñu yem foofu seen bokk Serigne Moustapha Ndiaye assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu